auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax ci weeru sell yi di am yéene àggale liggéey boobu nga xam ne tàmbali woon nañ ko te mu war a wéy ci diiru weeru koor gi di ci indi lenn ci jàngale Sëriñ Tuubaa xaadallahu llaahu muxtaara lahu yooyu yi nga xam ni Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim da ko dajale woon tey ji nag ñu ci indi yenn ci ay waxtaan yu jëm ci koor yeneen yi jëm ci jàngale sëriñ bi ñu koy tàmbalee ci waxi sëriñ bi ci koor kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum ñu wax ni Sëriñ Tuubaa xaadallahu llaahu muxtaara lahu weeru koor daawul yónni ku wóorul daawu ko def loo dara weeru koor it ci la daan gën a bari lu muy joxe maanaam li nga xam ne da ko daan joxe daal weeru koor la daa ëpp beneen ba ca topp ñu wax ni sëriñ bi mas naa laaj ndax xam ngeen al iman ak al islaam ak al ihsaan ñu ne ko dégg nañ ñu di ko wax mu ne al iman mooy lépp lu am nga xam ne yàlla moo ko dogal lislaam mooy lépp lu am nga génn ci wàllu yàlla al ihsaan mooy lum dogal mu neex la ba tey sëriñ bi mas naa laaj ndax xam ngeen waajib ak mandóob ak mu baax ñu ne ko dégg nañ ñu ngi koy dégg mu ne ndax xam ngeen luy seen waajib yéen ñu ne ko déedéet mu ne mooy wàcc lal yi te dem ci der yi jaamu ji yàlla daal di ne xam ngeen luy seen mandóob ñu ne ko déedéet mu ne mooy wàccandiku ndamu bañ ñu démb la woon bis penc daal di ne xam ngeen luy seen mu baax ñu ne ko déedéet mu ne dara daal di ne dara ju njëkk ji mooy sunu boroom mii nu bind ku xam ci moom dara doo def dara lu muy tere ndax ñoo boole xudratu ak iraadatu te bu yëkkatee yaram ba maanaam ab yatam kenn du ko tere dara ji ci topp mooy àdduna ji ñu nekk te xal set fee jóge ku xam ci moom dara doo ko jox sa dara ndax loo ko jox ñàkk nga ko dara ji ci topp mooy àllaaxira jee ñu jëm te di fa sax ba faaw ku xam ci moom dara doo fa dawal dara danaw ko ndax dara du fa doy bii ñu koy tëje nag ñu wax ni sëriñ bi xaadallahu llaahu muxtaara lahu nee nañu moo jàngal soxna Ummu Kalsum doomam radiyallahu taala anha alquran ak xam-xam digaloon na itam waajuram mu jàngal ko bépp liggéeyub jigéen soññaat na ko ni ko yaa ngi koy jàngal liggéeyub jigéen mu ni ko dama yaakaar ni dana am ñu ko defal sëriñ bi ni ko jàngal ko bu ko amul di ko defal boppam bu ko amee xam ni tëdd kenn du ko jàng soxna Penda Siise itam mooy waajuru soxna moom mu wax mook sëriñ Muhammad ñoom ñaar ñëpp doomi sëriñ bi lañ subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin